salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk di ziar ñu yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko di ko ñaan mu defal ñu ixlaas defal leen ko. vidéo bi nga xam ne moom laa bokk àndaale dafa am lu muy firnde ci waxtaan yi ñuy tàmbale woon fan yi loolu moo tax ñu indi ko mooy dafay firnde ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko doon dénoncé di leen wax ne lu dangereux la suñu réew luy delloo ginnaaw la am réew te auguré wut dara lu mën a jëmale réew kanam. mooy su fekkee ne dañoo dem ba ña war a noppi ñooy wax, ña war a toog jàng ñooy jàngale, ña ñu war a diglu la ñuy noppiloo, ñi amul benn légitimité ci diine wala ci xam-xamu àdduna ñoom ñooy wax nit ñi di leen déglu, ñoom ñooy corriger ñi xam, ñoo leen teg ci yoon. li jiite réew ma wala dañ koy teg mooy bànneexu bakkan, ndax ku xamut la ngay woo nit ñi rek mooy li dëpp ak sa bànneexu bakkan. dëkk bu mel dëkk boo xam ne loolu moo fa fees nañu xaar rek mu daal nekk ci li nga xam ne moom mooy tuskare. te waa ji di Abdou Karim Xrum loolu lay lépp lay représenté ci li mu doon wax, mooy dafa symboliser li mu doon dénoncé yëpp. exemple la parfait la ci. te vidéo bii mu def li ma ci yitteel du sax jëm bi ki nga xam ne moom lay attaqué déedéet. ndaxte la chaque li ñuy faral di wax ne yow mi tëb di mbëkkub montagne yërëmal sa bopp waaye bu yërëm montagne bi. waaye ñu ci yitteel mooy li nga xam ne moom nit ku mel nii te mu bari nag lay suñu réew li nga xamee ne te nit ñi jox leen nopp ndax dañoo profité ci benn phénomène ni ñu nekkee ni ñu gën a dangereux ñi nga xam ne ñoom la ñuy xeex, ni nga xam ne noonu la ñu mën a delloo réew ginnaaw ci bépp anam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon faral di wax naan, wala boog daa mos a wax ba ko benn kaw ñëwee fekk mu toog daal di koy laaj na ko kañ la àdduna tukki. Yonent bi toog ab diir daan na ko idaa buyi'atil amaana fantadiri saa. mooy saa bu ñu demee ba mbir yi wëlbati ko rek, suñ demee ba koo xam ne lay caractère am mooy jëhl murakkab, mooy la mbaamu xakam ba doon wax ne su fekkoon ne mbir yi jaar nañ fi ñu war a jaar de wax dëgg yàlla man may war, ndax man kii ma yéeg nii ab jaahil la murakkab te man moom sama jëhlu basiit la. lu waxoo mooy ne mbaam mi moom xam na ne xamut, moom xamut waaye xam na yëg na ci boppam ne xamut, waaye moo tane ki yéeg ci kawam. lu tax mu tane ko? te xakam boobu noonu dañuy wax ne ci dafa bokkoon comme Abdou Karim Xrum rek, nit ko xam ne rabi la, c'est un idiot qui ne comprend rien ci àdduna ak ci diine mais jàpp ne moo gën a comprendre ñëpp. nit koo xam ne aw fenkat la, dëgguwut mais daal moo gën a dëggu ñëpp. nit koo xam ne naafiq dafay feeñ ci waxam ci jëfam ci ay preuve yu bari, mu jàpp ne moom mooy xeex naafiq. waaye loolu yëpp nag moom da koo nekk mu yëgu ko. moo tax mbaam ma ne su fekkoon ne mbir yi daa jaar ci yoon, man maay war, ndax man kii nekk sama kaw moom jëhlam jëhlu murakkab la, man nag sama jëhlu jëhlu basiit la, jëhlu bu simple. jëhlu murakkab moom mooy tas àdduna, ndax ku xamut xam ne xamoo da ngeen laaj, waaye ku xamut jàpp na nga xam te tàmbaleen di joxe leçon. kon nañ taxaw seetlu ci audio wala vidéo Abdou Karim bii nga xam ne ab rappeur la bu perte. c'est-à-dire Sénégal léegi nit ki day nekk ci ay caaxaan ay fecc ki way, fekk ba mu koy def nit ñaa ngi jàngi, ñoom dem nañ jàngi waaye seen dund yëpp ci jàng. moom mu fecc way ba mbir ma doxut mu del si daal di toog ne day jox leçon ña jàngi woon. moom ca lañ ko yar mooy cay tappale ca la nekk màgg ca, day xëy rek daan na léegi mooy jox leçon ña nga xam ne ñoo jàngale ay baayam ak maamam ci diine. su waxee jàngale baay ak maam jublu ma ca jëmmi maam yi ñoo ñu jàngal ko baayam jàngal ko, man ñu jublu mooy da leen a fekk ñuy jàngale diine, nekk ci diine, kenn mosu leen a seedeel lu bon. ñoom ñu nekk ci lu bon ba mu neex leen, amatuñ fenn ñu daal def reconversion, ñoo gis ne fii de nooy nañ ñoo ne léegi ñooy joxe ay leçon. lii mooy musiba, lii moo ñu dal suñu réew. kon nañ feeñal ci vidéo bi
Abdou Karim Xuuxa ni mu nekk ab nit koo xam ne naafiq dafa bari ci moom lool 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 nit koo xam ne dafay fen lu bari dafa def di xeex fen mooy dëggu nekkul ci moom te pourtant mi ngi tuddee gu xaw ma mouvement lu mu ko tuddee nitu dëgg nit koo xam ne xamut dara mënut a comprendre sa wax mënut a def analyse sax bu jub cay wax waaye day ñëw joxe nit ñi nit koo xam ne jàpp na ne lépp xët la lépp dañ koy ñëw moom na mu ko gisee noonu la ko war a nit ñi defee wala boog na mu ko gisee noonu la nit ñi war a defee nit koo xam ne indignation yëpp ay indignation sélective la nit koo xam ne am nay tuuma ñu tegoon ci kawam soo seetloo yoo xam ne muy doxee tuuma yooyu da nga koy tàmbalee rek di ko gëm. Premier point bi ñuy leeral mooy wan ne Abdou Karim Xuuxa nit la koo xam ne rabi jaahil jahl murakkab laa yakaadu yafham qawla lu tax loolu. point bi jiitu lii firndeel ne Abdou Karim Xuuxa nit la koo xam ne niveau intellectuel dafa suufel lool mais mu jàpp ne nag am na niveau boo xam ne léegi day corriger ñëpp wala ñëw ci yeneen mbir xam moo ñu ëppal solo mooy dëggu geeg nar yi. li firnde loolu mooy ne képp kuy analyser ay wax wala amay critique ci ay wax fa nga xam wax ji lu ko tax a jóg soo koy critiquer nga daal di critiquer wax ji ci la nga xam ne moom mooy argument yi wax ji indi ndaxte wax su fekkoon ne jàng na école tuuti wala sonn na tuuti dina jàng wala boog dina exercer wu tuuti ci ay mbir yoo xam loom solo ci àdduna ki bon nit ki ni muy doxee ci àdduna li muy jàng école fekk ne yenn saa yi day jàpp ne not moo ko doxoon a jóg dañuy jàngal école Sénégal dañuy jàngal li nga xam ne mooy dissertation dañuy jàngal li nga xam ne mooy commentaire de texte dañuy jàngal li nga xam ne mooy discussion loolu yëpp li nga ciy jàng te mu jëriñ la ci àdduna mooy lan mooy discours su ñëwee dafa am nuñ koy aborder li ëpp solo ci discours ci wax ci sujet mooy problématique bi nga xam ne nit ki moom la bëgg a traité la ca topp mooy argument yi la nga xam ne moo mujjee te moo ca ngir a ñàkk solo mooy exemple yi nit ki di indi pour illustrer moo tax soo ñëwee bëgg a daal di démontrer wala bëgg daal di bëgg a déconstruire loo xam ne ki da koo tabax ci ay wax da ngay ñëkk ñëw mooy xool problématique bi nga daal di koy déconstruire nga xool tamit argument yi nga daal di déconstruire argument yi mais soo bàyyee loolu yëpp ñëw ci exemple yi ça veut dire que yow discours boobu noonu discours bu jaar yoon la li tax ma wax li mooy xutba bii nii dafa am loo xam ne moom la bëgg a traité xutba bi lan lay traité mooy ne lii di politique mooy politique ci système boo xam ne ci démocratie la tege nga xam ne dem benn parti au pouvoir am ay parti opposant ni muy doxee mooy ne même ci les grandes démocraties waxuma nag les petites démocraties ku xam àdduna tuuti di settal di nga xam ne moo mënti doon faw mu am manipulation des deux bords kon loolu mooy point su doon problématique principalu discours bi mooy ne politique ni muy doxee suñu exemple suñu Sénégal politique la boo xam ne da foog mu am ci deux côtés yi li nga xam ne moom mooy manipulation kon nit ki nag la ngaa war a bàyyi xel ba parti politique yi lan lay wax bu ko jël mu mel ni ndox mooy naan dee ko settantal la ca baax nga jël la ca bon nga daal di delloo te ngay def sam xel ne kii nii dafa am mën na maa manipuler ça peut être c'est de bonne guerre mooy mën na maa manipuler pour egg ci li mu bëgg parce que li mu bëgg mooy ma far ak moom yenn saa yi mu jaar ci yoon yoo xam ne yoonu baax la yenn saa yi mu jaar ci yoon boo xam ne yoonu manipulation la loolu moo c'est le propre de la politique loolu mooy prince discours bi loolu moo ko tax a jóg ana lii kan moo mën a weddi tey jii ci àdduna bi yëpp ñu def politique ne am na manipulation hatta dëkk yi nga xam ne sax peut-être amuñu démocratie ay dictateur lañ dañuy manipuler hatta dëkk yi nga xam ne sax yenn saa yi mën nañoo wax ne charia la ñuy atte wala atte au charia yenn saa yi ñu am doxalin boo xam ne mën naa manipuler li nga xam ne mooy population bi lu boroom xel ku am seetlu rek mënut a weddi ak pertinence li nga xam ne mooy discours mel noonu daal di ne kon xamal ne yow ñi ñëw ci yow ci ay jàpp ne ci élection ci ka nga xam ne dafa jàpp ne fa war a voté ñëw ci yow ne la ñëwal tey votel ma xamal ne kooku faw dina am
ay mbir yoom dina ko indi pour manipuler ndaxte le but mooy ñaari ay adversaire lañ kon kee la muy def lépp mooy daaneel moroom adversaire kenn xam ne mooy adversaire am waaw fii nii ana lan la fi nit mën a critiquer loolu mooy base du discours bi kon argument yi kii indi moom lépp la muy indi mooy lan pour dëgëral wan ne manipulation dafa am mooy ne politique li ko war li ci tax mooy manipulation yow nag nit ki xoolal wala boog politique ni ñuy doxalee mooy manipulation yow nag xoolal la nga xam ne moo ca wér ci wax ji mu daal di ñëw jëli exemple nga xam ne kon fii li gën a am solo la ko exemple yi mais dafa taxaw ci exemple yi mel ni mbir yi exemple yi moo ko taxaw jóg ni mu indi ñaari exemple yi noonu la mun a indi yeneen exemple yu dul yooyu su fekkoon ne sa ñaari exemple yi nga xam ne moom la indi nekkul exemple yoo xam ne dafa dëppoog dafay prouver manipulation bi wala boog dafa un exemple boo xam ne nekkut ne loolu manipulation la loolu tëggut la nga xam ne moom la ci la bëgg a tabax mbir yi mënu koo teggi kon nga xam ne discours du ci am solo lépp mooy ne politique dafa am manipulation ndax Abdou Karim Xooxa day wecc loolu moom fii la taxaw chaque fois di dénoncer ay nit ñoo xam ñoo bokk ñoom yoon fii la taxaw di wax ne ki dàq fen wala boog kii dàmboo fenkat la taxul fi yàggu fii di ko wax Abdou Karim Xooxa te fenkat bu mag la dem ñaar ñoo bokk peut-être li ñuy xeex des fois kooku la muy wax yëpp moom dañ tax da koy wax kon kooku fekkee du wax ko dëgg ça veut dire mi ngi waay nit biir yu manipuler nit ñi moom fii nii dafay taxaw di dénoncer lu bare ki nga xam ne moom mooy leaderu opposant yi wala bokk chef de l'opposition day faral di ko critiquer lu bari ci mbir yu bari day taxaw di critiquer ñu ànd ak moom mais dañuy manipuler am nay mbir yoo xam ne taxaw na fii dénoncer ko ci seen politique yooyu noonu loo xam ne jàpp nañ mooy lépp taxaw na fii dénoncer nit ci ne dañoo accuser diw sàngam et diw sàngam moo def ko ci complot bi mu taxaw loolu manipulation la li kon ana lan moo tax mu bëgg a ñëw tey ci koo xam ne discours bi muy def mooy wan nit ñi ne politique manipulation am na ci mu ñëw da koy weddi di taxaw ci exemple yi nga xam ne mu la joxe kon loolu mooy wan ne nit ki mënul sa analyser lan mooy discours parce que soo taxawee ci exemple yi jàpp ne mbir yi mi ngi insister naan waaw ñun koo xam ne dañ ko war a fal ngir tarixa xam ne naa rien compris discours bi loolu discours bi nekkut ne ku ñu war a fal pour tarixa ak pour bañ tarixa discours bi mooy ne nit ñi dañuy manipuler mu jël exemple tarixa loolu exemple la rek ça n'a rien à voir ak ndax li muy taxaw naan kii dañ ko war a fay tarixa su jàppee diw te foofu fen bu njëkk mooy fen bi jiitu Sénégal dañuy fal ngir tarixa mu jël exemple xalifa généraux yi ñoom ñëpp dañoo faral li nga xam ne nañ ci del si dañoo faral diw kon loolu mooy prouver ne Sénégal dañuy mën a fen c'est-à-dire Sénégal tey jii ba tey su fekkoon ne waa jooju noonu dafa jàll manipulation bi ne dafay xeex diine ndax xeex diine Sénégal pour ñoom moom mooy xeex tarixa yi kon kii nii buggut tarixa yi su manipulation boobu jàlloon nit ñi duñ ko topp moo ko gën a xam wala mu jéem a ñëw nag di taxaw mel ni kuy wax lu teggi li l'exemple donc exemple bi sax nekkul moo bu solo mais même l'exemple mu taxaw di ci insister te encore une fois loolu exemple nekkut na moo tax a jug discours bi exemple dong la mais exemple boobu premier exemple bi c'est une réalité mu jàpp ne mu wax mel ni mën na ko li muy wax da koy teggi xalifa généraux yi diw la ñu faral tawal mu jàll loolu dafa wuteeg dara su fekkee ne waaj dana wax ne kii nii moom li mu fi bëgg a jëlee mooy mouridisme kii li mu fi nar a jëlee mooy tijanisme te loolu ku fa waroon jëlee kooku la ñu war a fal xaqiqatan loolu la ñu war a mel la ñu war a tàgg te moom fa kenn ko am ña seen loolu nañ ci ñëw su fekkee nit ki loolu la fi war a jëlee loolu lu baax la mais discours boobu su jàllee ci ab nit Sénégal doo fa nekk président parce que Sénégal ba tey dafa am vote confrérique am li nga xam ne moom mooy vote ethnique vote confrérique ça ne veut pas dire que xalif bi ka muy wax votel leen moom la ñu ngi di votel Idrissa Seck ci 2019 nekkul deuxième lu dul vote confrérique bi moo ko may ak ni mu joué ci nekkoon na Tidiane daal di ñëw nekk murid koo xam ne am nga seetlu bu ndaw xam ne Idrissa Seck il était mort politiquement li ko yëkkati mooy nekk naa Tidiane léegi jébbal naa murid Tidiane yi daal di koy menacé murid daal di sot mu xëy commencé gagné Touba
murid bari votel ko ndax loolu nga ne vote contre amut ça pas dire ay al xalifa bi kii la faral kii la faral ki woon ñu bari tey instant yi ni tijaan ñu bari duñu votel yenn parti ndax Moustapha Sy ndax saagim saaga seen xalifa nga ne vote donte xalifa bi waxoon te voté lañ ko ne mais duñ ko voté ndax loolu ndax dañuy sot nga ne vote contre amut su xalifa sa waxee xalif bu waxee daañu ne voté leen diw beneen xalifa wax leneen dina am pourcentage boo xam dina ko joué ci vote bi ndaxte am na ko xam ne moom la muy voté mooy ne ah sama xalifa bi su daanoo fii kee daal di falu kon ñu am nañ gàcca nga ne vote confrétique amut wala ça loolu mënul tax kan moo wax waa ji moom dafa wax ne waa ji dafa dem jébbalu wala nangam ça n'a rien avec discours discours bi mooy bon déjà manipulation am na mais encore une fois loolu manipulation boobu mënoon naa jàll mais bu ko gëm yow mais parce que nit ki su ko gëmee nit ki mën nay basé loo bari wooteel jiw deuxième exemple ba tey deuxième exemple li ko tax a jóg exemple dong la mënoon nag beneen exemple pour wane ne y a une manipulation boo nañ koy def jëm ko ci wàllu ngóor jigéen c'est une réalité problème mu ngóor jigéen bi manipulation da cee am manipulation bi jiitu mooy fen bi nga xam ne ñu bari ñu koy fen ne Sénégal terewuñu ngóor jigéen loolu fen la cause wax nañ ko ci audio yi jot ko ci dellu dañ ko dégg Sénégal dafa tere ngóor jigéen daf ko cité nommément lii di acte contre nature ñaari nit yoo xam ne ñoo bokk sexe loolu amul leneen lu ko gën a leer ci définir homosexualité Sénégal daf ko tere l'exemple tamit c'est un exemple très pertinent mooy nit ki il est pendant 10 ans le pouvoir avec la majorité loi boobu changé wu ko dindu ko ngeen xëy réew mi yaa ngi naan am nay député yoo xam ne dañoo bokk sàngam député mais député yi kañ lañ nekk député kon ce qui prouve que l'exemple c'est pertinent que juste ñii nekk fii 10 ans changé wuñu léegi nit su ñëwee na ma dañoo xëy bëgg a daganal homosexualité wala dina am homosexualité amu mi kenn teeloo ko Sénégal mais loolu manipulation la mais encore su fekkoon ne sax léegi loolu du manipulation d'accord mais ana lan ngeen di woote ci ouverture ci débat nit ki amul droit instant yi taxaw sañ ni nit ki daal ne lii nii man gis naan demee wat nii nga xam ne kon ñii li ñuy woote moo pire démocratie ils sont pas au pouvoir mooy ji lay wax kii su nekkoon ne moom yor na pouvoir tuuti mais kenn dootu wax lu teg moom parce que nit ki joxe exemple am ci benn mbir yow d'accord loolu du manipulation mais ça veut dire que dafay dindi li mu bëggoon wax lépp ne des deux côtés dañuy manipuler non léegi nag le pire problème mooy ne jël nag léegi kooku léegi nag su fekkee ndaa wax loolu kooku dafay jàppale ngóor jigéen wala boog amul ay jéego yu mu def pour daal di fii dindi ngóor jigéen waxoon naa ko ci audio bi ñiy wax loolu ñu ñoo gën a jigéen ngóor jigéen yow ak xarit mi ko waxal li nga liggéeyal ngóor jigéen ci kaw suuf ceeb mbonte parce que mbonte mooy indi mbonte ci fecc way jaxase góor yi jigéen def musique ñu yëkkati seen i shahwa yow da ngaa waroon a sa restant de ta vie da ngaa waroon a tuub di jéggalu yàlla som di jooy ndax am na ñoo xam ne yëngal ñoom shahwa ngóor jigéen ne ngóor jigéen peut-être tey te yëgoo ko mais yow li nga nekk sa dund yëpp luy yëngati shahwa la mooy musique da nga doon tuub boo xam ne na suux lay doon mooy dem di jooy ci say bakkaar kon yow fekkee war nañu accuser kenn muy jàppale ngóor jigéen wala yow la doon yow am kookaa nag nga mën a nekkee pendant des années nekk ci loo xam ne lépp mooy domaine ngóor jigéen la musique hip hop su ma mooy domaine ngóor jigéen mooy domaine caaxaan ñu bëgg hiérarchie rek mbir yi mais loolu yëpp jamono caaxaan la bàkkaar mbonte Jibril kii moom afan Iblis seytaan moom fu mu la ci jëlee rek da am te kontaan na ba ko mën a yóbbu ci chèque yow nga nekk ci loolu yaruñu la ci diine xamoo ci diine dara nga mën a gëm ne yow ngóor jigéen dañ cee dañ ba seet def laa naqari sam xol waaw fekk am nga xel tuuti mën nga am ne kon ñi nga xam ne ñoom seen adduna bi dañ ko jàpp dañ ko nekk ci jaamu yàlla sunu borom ñoo la gën a fiir tàngi fuuf ci lépp luy ngóor jigéen mais bête que te da nga jàpp ne sooy xeex benn mbir la manière da nga koy xeex ñëpp war a xeexee noonu mbir mi sinon ñooñu ils sont pas d'accord c'est très facile kon léegi si xam ko waa yow damay wax ne yow bokkaale kat nga pourquoi may bokkaale kat fekkee noonu mooy logique bi man maa ngi xeex fu ma toll bokkaale yàlla su mor ak bidaa yow mosuñu la dégg nga wax ci bokkaale maa ngi xeex à chaque fois Baye Fall mosuñu la nga dégg nga day doon si Baye Fall kon yow léegi bokkaale kat nga yow da ngaa war a ñëw sama kër wala ñëw kër ci alxuraan sunna wala ñuy dajji bokkaale yëpp nga ñëw ne leen jàpp naa ci siro yow bokkaale kat nga
mais c'est logique logique boo xam bête damay ñëw daay mën sama combat kenn santuma ko maa ngi ñëw sama combat les combats boobu en fait ñëpp war a d'accord la manière je le fais damaa war a ñëw bokk ci yéen sinon dama jàppale loolu kat daboon fo mbir yi jëm kon ku nekk day ñëw rek daal di gis benn prox ndoon rek bëgg a exister rek doon yàgg na kàccoon ñëpp daal def sa benn mouvement ne damay xeex ngóor jigéen léegi ñëpp ba ñu war a ñëw ne ngóor jigéen ni ñu ko xeexee noonu da nga war a ànd yow parce que yow suñu ànd yow dañu wax ngóor jigéen yéen a ko mujjee xeex ñi ngeen di wax nii Cheikh bi ba muy jàngalee di leeral nit ñi ngóor jigéen da ngeen juddu jigéen mi def di leer jàngal nañu tawhid di la jàngal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jàngal jikko yi rafet ci ay audio yu dul jeex vidéo yu dul jeex yow da ngaa juddu den jàngal diine yàlla jël wa delloo leen ci alquran sunna kuy delloo leen ci alquran sunna kooku kan moo gën a xeex ngóor jigéen ko keneen ki da gis bañ tappalikat day ñëw fa ne moom àdduna bi yëpp ay foo la ko caaxaan la ko def xëy daan ne waaye mouvement ngóor jigéen léegi ñëpp war a ñëw ànd ak yow ci mouvement boobu sinon ñoo kooku day xeex ngóor jigéen loolu ban logique la ban xel mooy nangu lu mel noonu li c'est des foutaises arrêtez vos bêtises ngóor jigéen suñ ko waree giñ kenn wala ñu koy jàppale yéen a koy jàppale wax naa ko fii même c'est la manière ngeen xeexe ngóor jigéen manière la boo xam ne dafay dimbali ngóor jigéen du ma répéter parce que naa ko aussi jiitu manière bi y a des points beaucoup de points yoo xam ne yéen a banaliser ngóor jigéen Sénégal yéen a may ngóor jigéen ba Sénégal yéen a vulgariser ngóor jigéen Sénégal parce que vous êtes des personnes bêtes vous êtes pas des personnes intelligentes xamoo ne li ñuy xeexee dara yéen a radicaliser sax yéen a radicaliser ñenn ci nguur yéen leen radicaliser seen position par rapport ak taxaw bés ne sax duñu améliorer peut-être loi bi parce que vous êtes des personnes bêtes parce que vous n'êtes pas des personnes intelligentes vous êtes des manipulateurs c'est ça la réalité des choses vous attaquez à des honnêtes pare jàpp ne yéen a am monopole vérité wala yéen am monopole xeex yéen bul Sénégal ñaata mbonte moo fi nekk xeexoo leen ko vous li ngeen choisir li gën a yomb xeex ngóor jigéen Sénégal amut bravoure bañ nekk Sénégal ngóor jigéen da nga koy xeex da ngeen tëddi nelaw vous mentez vous-même Sénégal li nga xam ne mu ngay xeex ki nga xam ne moo dëggu-dëgg mooy kii xeex Baye Fall yi mooy kii xeex tarixa yi mooy kii xeex caaxaan yi nekk Sénégal yi nga xam ne nit ñi dañ koo nekk ay ngóor jigéen ko xeex Sénégal ñëpp jàppale la parce que population bëgguñu ngóor jigéen vous portez des combats boo xam ne c'est des combats yoo xam ne amul brave bu ca nekk man mi su ma neexoon tey ji ma xëy suba commencé ngóor jigéen lekk ma wax ko kenn dara du ma ci fekk kon foofu noonu nekk dëgg góor yi dëgg nekk foofu la ñuy xeex kooku sooy choisir loo xam ne moo gën a yomb ba pare ngeen bëgg a gëmloo nit ñi nag yéen a jël combat bi gën a mag ngóor jigéen comme nekkut loo xam ne Sénégal dañ ko bëgg moo tax ku ko def sax ñi bëgg la bal sax moo tax nit ñi di ko utiliser comme manipulation parce que fekkoon na population bi ànd na ngóor jigéen comme ñu mën a manipuler nit kon population bi ànd nañoo ngóor jigéen au fait c'est que tout fait c'est même vulgariser jox ngóor jigéen li nga xam ne mooy baat nit ñi bàyyi leen xel mais ànd nag loolu yëpp discours bi donc tout discours bi yëpp en résumé c'était pour montrer aux gens que politique dafa manipulation kon su élection ñëwee ay nit ñëw ci yow bul jël ne lépp lu nax noonu la te ko xam manipulation mooy dafa am benn partie de vérité boo xam ne moom lañ lay jox am luñ ca dëxëñ loolu mooy manipulation daal lay manipuler kon ku la de mbir bi manipulation la kooku xamal ne la kon góor jigéen baaxut waaye nag yoon ba ñu jaar pour bëgg la accuser nit ne moom force dafa bëgg góor jigéen yoon boobu na doon c'est fou mais bête que tu es jàpp ne képp ku d'accord ak ànd jikko yi dañuy xeexee góor jigéen rek wala ku ñëwul sax seen i taxawaay doon tere fet nga ci foofu noonu dañ ci ñëw dafa xeex li nga xam ne moom mooy dafa jàppale ngóor jigéen vous ngeen di utiliser problème ngóor yi dañ ko utiliser pour exister parce qu'en fait vous faites du populisme vous faites de la démagogie xam ngeen ne Sénégalais yi bëgguñu ngóor jigéen ngeen di insister foofu wax la Sénégalais yi ci julleeg woor wax leen ci Baye Fall yi mais parlez-en te doo wax ci Baye Fall yi lu tax xataa musique bi soo ci wax da ngay cof rek daal di jàll loolu du monté mais wax leen am na mun naa la liste yu bari yoo xam ne naa la wax nga ci def ay live doo ko def parce que xam ne Sénégal lu topp parce que da ngay seetlu neex Sénégal yi bu trouvé foo xam ne moo fi ci biir xeex dëgg boobu da di xool li nga xam ne fii ne ma su ko waxee Sénégalais nañ ma waa jàmbaar la ko mais li nga xam soo ko waxee Sénégalais bàyyi la doo ko def sàgg waxal Sénégal yi nekk alxuraan na sunna yëpp leeral alxuraan nekkul ngóor jigéen kese la tere lu bari lu alxuraan tere lu gën a lu pire ngóor jigéen Sénégalais yu bari ñu ngi ci pourquoi doo ci insister ñaari mbir moo xam soo da ngay fen mooy nekkoo ko dëgg soo am te jeexee loolu nga boole ñaar yëpp te loolu mooy am
mooy dugg woo ne koo xam te ko xam dina xam ne su fekkoon nit xam ne Sénégal combat bi njëkk a mené mooy tawhid xeex shirk ak bokkaale te boobu soo ko defee nit ñi mooy wan la ginnaaw mais doo ko def mais fekkee ni mënoo koo def nag nga ñëwati ci combat yi nga xam ne c'est des combats yoo xam ne c'est des combats yoo xam ne c'est minime c'est rien du tout combattre ngóor jigéen Sénégal amul benn risque combattre ngóor jigéen Sénégal amul benn bravure bu ca nekk da nga koy wax say frères yi après vous me dire Omar Diagne nga fa wax loolu c'est des mensonges c'est encore une autre sorte de manipulation am na ñu bari ñuy xëy ngóor jigéen rek yow ñu tëj ñu la lu tax waa andi sama jikko tëj ñu leen kon su fekkee ne Omar Diagne ko tëj ne xëy ngóor jigéen ko andi sama jikko ñu xeexuñu ngóor jigéen vous mentez vous-même su fekkee ne waaye li tax ñu tëj ko mooy ngóor jigéen moo tax ñu tëj ko mais pourquoi waa andi sama jikko ñu tëj ñu leen ñoom wala ñoom xeexuñu ngóor jigéen tey on sa jamono tëj ñu leen ndax xeexuñu ngóor jigéen mais doo régler ce problème. Donc vous mentez aux Sénégalais, vous mentez, vous savez que vous mentez. C'est un combat, c'est un combat minime, beaucoup de combat bu rëy beaucoup def na benn chantage. Léegi nag yéenay nit ñu baax ñi yéenay xeex dëgg yéenay xeex neen nekk ci dëgg léegi ku ànd ak yéen moo nekk ci dëgg ku ànd ak yéen moo nekk ci dëgg tabban lakum uffil lakum yéen a mën a xen loolu demee noonu ak yéen cay caaxaat ngeen nekk yéen ngeen bokk ci nit ñi war a xeex. bi lii mooy point yi maa ngi ciy xaw a guddal def naa ci 20 minutes ñu ñëw ci yeneen point yi mooy point yi nga xam ne waa ji fen na ci ñaareelu point bi mooy ba tey wane caractéristique ñi nga xam ne léegi ñoom ñoo war a jiite suñu Sénégal ñoo ñu war a wax li ñu war a def ñoo war a wax ustaas yi ñu war a jàngale ñoo wax borom xam yenn sujet lañu war a waxtaani ñoo war a wax homme politique yi lan la ñu war a def ñoo war a jàngal ñoo war a defar jikko yi ñoom ni ñu mel Abdou Karim xoox xaax ma xuum xaax dafa nekk ni koo xam ne ku ñemee fen la te fen nag ay degré la mooy soo demee ba jàkkaarloo ñi di fen yoo xam ne xam nga ne soo ko fenee ci minute bi ca topp ña ngay fene ñi ngi dund mën nañ koo weddi teg ko fële te doo am gàcca parce que peut-être da ngay jàpp ne fen boobu fa mu egg weddi bu fa egg kon egg ci degré fen boo xam ne da ngaa feebar nekkatul loo xam ne daf laa dikkal kase ko mel noonu nag dafa war a faju pas muy faj nit ñi naafeq yi nekk ci moom la yéen san doon wax naan ba ñu la xamalee ne lii di mandargay naafeq mu ne ñett la mu daa koy njëkkee la mu njëkk a tudd mooy ida haddasa kadab mooy su waxee day fen Karim Xoox dafa fen ci audio mii nii fen yu tegaloo yu bare yoo xam ne ku koy topp si tey doo fi jóge mais nañ ciy jël yenn rek ci li nga xam ne mooy fen yi nga xam ne fen na ko di ko woo nag mu daal di tuub su fen leer ci boppam mu daal di jëw da tuub jégalu yàlla sunu borom su fekkee ne nit dëgg la wala boog nitu dëgg la comme ni mu koy waxee seen mouvement boobu ñu tudd mais da ngay gis ne du nitu dëgg nitu fen la rek nit moom soo tawee di fen yoo xam ne xam nga ne fen la wala boog aqallu shay li nga xam mooy dama vérifier information ñoo di ko fen la fekk ne duñ yaakaar ci yow torop nga rettu waaye rek yàlla subhanahu wa taala mun naa gindi ku ko neex. kii di Paul Valéry dafa doon wax benn phrase bu am solo Paul Valéry day wax ne il y a plus faux que le faux, le mélange du vrai et du faux. mu ne lii di ay neen ay fen am na lu ko gën a dooni fen ñu ne ko mooy lan mu ne mooy nga jël jaxase ak dëgg ki fen xam nga lii di exemple bi mu jël daa ci insister nga xam ne mooy seen arme de guerre kon ci lañu chantage yi ñëpp léegi ma ànd jikko yi la bokk ñu ñuy xeeñ góor jigéen kon ànd jikko yi ñoom lu ñu def baax na noonu la am nañ chantage la boo xam ne léegi ànd jikko yi kenn wax dara ak ñoom seen xar ñoom kenn dara ñoom ñooy xeeñ góor jigéen quoi ñoom ko ànd ak ñoom yaa bañ góor jigéen ko ànd ak ñoom yaa xeex ngóor jigéen yow yaa ku d'accord ñoo xeex ngóor jigéen tabban lakum ala kulli haal kii di Paul Valéry wax jooju wax mooy ne ñu feeñ ci waxtaan xam ne dañuy jël ay mbir yoo xam ne dëgg la mooy dañuy xool ñii c'est des purs manipulateurs c'est des vrais manipulateurs am na ci bari na ci moroom nag mën nañ tudd seen tur tey sax ba doon tudd turam daana jomba quoi bari na ci ñu mel ni ñoom dañuy jël ay mbir yoo xam ne dañuy surfer ci li nit ñi bëgg a dégg mooy gis nañ nit ñi jox nañ bopp benn politicien jox nañ bopp benn leader dañuy ñëw di surfer foofu nekk ca te daf kan quoi mën nañu wax ne moom yàgg naa di combattre ay mbir avant ba tey indignation sélective lay def da ngay gis ay say doxalinam ay mbir yoo xam ne nga xam ne kii nii nekk ko dëgg te ku neex ndax la tamit mooy ku nekkul comme xel Tunkara ndax na ko am na ko xam ne yow di ngay def erreur yoo xam ne c'est des erreurs de débutant Tunkara ku lu am xel rek daal ko déglu au début
xam ni nit ki su éviter ni muy toroxalee ñi nga xam ne ñoom ñooy les plus faibles su Ahmed Khalifa Niass mu ñëwee rek mu yëkkati ko wala di waatee Kara Mbacké dem toog ak Kara wala suñu taalibe Kara ñëwee mu koy dëggal su ku am seetlu tuuti nga xam ne kii nii c'est un manipulateur mais xam ne lui naïf la Tunkara ñëw na ànd ak moom mu ànd ak moom ak yeneen mbir yoo xam ne nit saa xam ne kon kii il n'est pas intelligent mais da cee boole ñàkk dëggu moo tax yàlla di ko nattoo nit ñu dëggoon mooy ku jël li nga xam ne mooy dëgg ku mel ni ngóor jigéen daal di koy mettre en avant daal ci jaxase say fen secret fen googu moo féete kaw fenn rek daal di ñëw wax nit ñi loo xam ne à la base ñëpp dañuy xam ne du dëgg kon fen yi nga xam ne fen na ko ci waxam ci fen bi jiitu wala bokk ci dama ko tartibe mooy mi ngi wax ne ki muy waxal cheikh bi moom ñu wët ci andi jikko yi seen mosuñoo woote mu ñëw xam nga loolu fen la déjà andi jikko yi nit mu woote man su ma gisee nit mu woote ay nit ñëw ci wala nit dem ci damay wutal kooku ay génn waay c'est-à-dire ma andi jikko ñu woote nit teew ca loolu man bu raayib la kooku dama koy wutal ay génn waay wutal ko génn waay ne lii tax mu teew te andi jikko yi ñoo gën a bon jikko boo ko dañ gën a bon jikko Sénégal parce que ñi gën a bon jikko Sénégal moo ñuy fekk li gën a bon nga daal di koy baaxal bari gëmloo nit ñi nag lan la moo bon taxaw ci loolu ba nit ñi lu bon andi jikko am na ko ci nekk ñu Matar Sarr lu bon rek lay défendre mooy li gën a bon li nga xam ne sax moo taxaw di ko delloo fi mu toll moom laa ciy siita rek pour exemple xam ngeen fu mu toll noonu doon wax ci kullu bidaatin dalaala wa kullu dalalatin fi naar moom lay taxaw di ko défendre fu mu toll duñu wax mukk ci bokkaale yàlla sunu borom bi nga xam moo tax Sénégal du mës de xalifa général bu ñu wax bokkaale wax lu rëy ñu daal di koy dénoncer au contraire su waxee sax lu bon nit ñi di ko xeex ña koy xeex lañu jël di leen diaboliser ñooñu dañoo bon ba fu bon yem ñooñu mënuñoo defar jikko mënut a am fu tawhid amut kon foofu dem fa sax pour man problème la ku fa dem dama lay mu nekk ab sunni nekk ab borom xam dama lay wutalee génn waay daal di jéem wut tiré lii moo tax bu dem fa kon daa am maslaxa bu mu ca gis waaye nag loolu yëpp fen bi mooy ne mus faa dem te ñëpp gis ne def nañ seen ko ba njëkk a def conférence gis naa mu njëkk a def seen woote gi njëkk a def mi ngi fa woon teew kon loolu mooy fen bi jiitu loolu amul beneen solution lu daal di génn maa ngi jéego damaa fen boobu muy jiitu beneen fen bi nga xam ne moom moo ci topp mooy defut ay jéego ci li nga xam ne mooy imam Ndaw et cetera beneen ñaar mooy imam Ndaw li ma jàpp fas ko xam naa ne yow du neex ñu bari mooy daa nekk ci réew gu rëy te bokk na ci danger yi mu indi Sénégal mooy ay Karim Xooxaa yi di ko Karim Xooxaa ku ñëw dee tàgg rek am na problème ak li mu bëgg a jouer li nga mooy xam ne mooy alxuruj ala alxukkaam mooy manhajul xawaarij manhajul qutbiya nga xam ne ñëpp ciy bokk mooy rapport bi mën na nekk ci biir nañ nekk di lekk nañ dal ci nguur rek bidaa dañ ko tegee ne le tarixa yi bu leen wax dara man leen wax leen neex dañuy attaqué li nga xam ne mooy nguur yi nañ leen saaga nañ xeex ak ñoom dañ leen dóor dañ leen nangam takfir yoon ñi nga xam ne sax dañuy takfir di def lépp mu na ci biir nañ tàlle nguur gi mooy yoon mooy les fins justifiées mooy nguur gi lañ bëgg mooñ bëgg jóge fi yoon buñ jaarbaan mooy ñëpp a ciy dugg man nag loolu kazab ndax chef bi lépp lu mu def dala woon ne def naa ko wala nga jàppee nit ko importance ba nañuy informé ci lépp li am nekk nga mën a taxawee di doogu naan lii ki def ay jéego ci mbir mi la mooy ñaareelu fen ndax su la waxoon waatal ne def ci jéego di nga ko waat c'est le fen la ànd ak ne c'est loolu ngay jël bëgg nga ko yaa chaque fois di ko mettre en avant nit diw naw loolu nekkut ko am xel noonu lañu nattee ci diine noonu lañu nattee mbaax taxaw jàmbaloo nguur loolu nekkut la ñuy nattee mbaax moom la ñu nekkut moom la ñu nattee xam-xam moom ci sa biti idiotie moo ko yóbbee moom jàpp na ni képp ku ñu taxaw daal di jàkkaarloo nguur rek kooku yu borom xam bi nga xam ne boo xam pur koo xam ne amul benn relation ak buur mu xam beneen fen bi mu fen mooy ay milliards yoo xam ne mi ngi jóge Sénégal ay milliards yu jóge ci bokk ci naar yi di jaar Sénégal kenn taat ana say sostu ana preuve ci loolu yan milliards moo jóge ci naar yi ñëw Sénégal wala jaar ci moom ani preuve lu fen la doo ko ba suba doo ko indi leneen ko wax di sànni rek gratuitement di fen rek di dem leneen fen bi mooy
Jean moo yor li aju ci diplomatie diggante naari ak Sénégal ba mu beneen fenn ay na benn diplomatie xam nga la mooy diplomatie sax na wala xam nañ ne diplomatie xam nga solo diplomatie mais loolu léegi dañuy wax ni gratuite d'accord c'est-à-dire sa accusation yi ne bis fekkee dañ ko nangu léegi nañ nangu kon jigéen boobu mu génnoon benn jigéen mos na génn ci ay vidéo maa ngi fàttaliku daal ne Abdou Karim Xouxa daf koo mbaraan ko fekk Abdou Karim day mbaraan léegi na koo mbaraan da nga ko manipuler en fait mbaraan ko en quelque sorte mënu nekk leneen loolu en fait mbaraan lañ ko war a tuddee léegi kooku kon d'accord kooku léegi dañ ko war a gëm en fait parce que si lii mooy ñëw tuuti da ngay ñëw balancer information xam ne yow yaa gën a xam ne fenn la ana ak ñoo xam ne dañoo nekkoon ay ndongoy cheikh bi ñu tëj leen kaso ñan la ñooñu ñan la ak naka lañ ndongoy cheikh mën a fenn ñooñu soo duggee ñëw tudd leen à chaque fois rek beneen mbir mooy léegi sa Sénégal su fekkoon amoon na ay vrais terroristes yoo xam ne c'est des takfir xawaari nga xam ne li seen place mooy kaso moo gën a sedd ñoom c'est-à-dire su fekkee ne nguur bi nekk boo leen tëj ça prouve quoi pour nga xam ne ñoom mooy Abdou Karim ñooñu baax leen c'est-à-dire Ben Laden Ayman Zawahiri dégg nga sax ñi nga xam ne ñëpp dañu Aboubacar al-Baghdadi suñ jëlee cheikhu xawma même Boko Haram fekkoon Sénégal tey jii nekk tey jii Sénégal yi nekk des vrais terroristes ay xawaari tey jii fekkoon ne dañoo ñëw nekk Sénégal ñoo daal di pour ñu daal di nangu Abdou Karim daal leen défendre na ñëw daal di saaga li nga xam ne mooy président bi lii mooy logique am Abdou Karim en fait sa logique mooy dina ñëw rek contre gouvernement su ko teg gouvernement bi waaw nitu dëgg la suñ ko tëjee kenn waru ko tëj en fait logique am mooy c'est-à-dire képp ku loo mënti def rek koo xam ne yow am na sax loo baax loo def loo xam ne gouvernement bi gërëm na ci wala am nga relation ak président bi yow ne ko mën nekk ne ku baax quoi mais si ñii en plus lui aspire à député au Sénégal en fait musiba wallahi bàyyi fii ñi fi nekk ñu dee fi nekk fi ay buur mu gën fuuf ñii ma gis nii ñu nekk fii di fen di manipuler ñu daal di ñëw au pouvoir wala boog ñu sax jege koo xam ne di leen déglu nekk au pouvoir kon tous que ñeel nañu des menteurs yoo xam ne ils sont idiots en plus ils sont même pas intelligents ana la moo nekk ci ab sénégalais citoyen sénégalais sa nguur bëgg dara ci yow nga def nga taxawee ko loolu la moo ci nekk non pour la ngaa jege nguur gi ça y est moo tax nga wax ni ça y est en fait tu dois juste da ngaa war a ñëw wax loo xam ne c'est contraire maa ngi fi fen yooyu noonu fa maa ngi dégg seen waajooju muy tudd ay fen yoo xam ne c'est des mensonges manipulation fen ne Sénégal dafa am ngóor jigéen ñi day faj ngóor jigéen gratuit ça c'est un très gros mensonge ku ko mën a ngay fen loolu amul Sénégal li ñuy jël manipuler ko mooy dépistage yi nga xam ne moo am ci li nga xam ne mooy MST dépistage ci wàllu sida nga xam ne bon les ngóor jigéen sont touchés des fois la plupart sax moom la communauté boobu la gën a touché prostituées yi mais c'est pas ni damay dem ne ngóor jigéen la maa feebar ñëw leen faj ma daa boon da jàlloon mais loolu da nga ko war a accepté loolu ñoom dañ koy wax di ko set di ko tasaare da nga ko war a nangu da nga war a dëgg la nga xam nga ne fen la soo ko dëgg da ngay jàppale ngóor jigéen da nga jàppale ngóor gi là c'est benn parenthèse doon ana milliards yooyu muy wax noonu milliards yooyu muy wax ne mooy dugg Sénégal ana rapport Sénégal benn mbooloo ahlu sunna nekk fa bëgg defar université état bi jël benn terre jox leen ko pour ñu defar université ana foofu noonu ak milliards naar yi kenn daa woon la moo ci nekk mu jël manipulation mën a wax moom du nekkul sax homme politique mais day manipuler di fen mu ne jox na hectare yu bari hectare soo déggee jox na hectare yu bari nga fa ne kon nit ki dañoo jël hectare da rek ko koy may mu nekk moomee loo xam ne da koy teg fii ñu koy donnante wala xaay sab lay doon loo xam ne ab terre la wala nañ ko joxe pour nit ki daal ciy def li nga xam ne moom mooy université anoonu la ma ci nekk mais pourquoi Abdou Karim Gueye ni mu naa feqee mais su fekkee loolu ngay xeex moo tax ngay taxaw di joxe nit mais pourquoi kon doo wax ci pourquoi jamais doo tudd titre foncier Touba bi titre foncier Touba bi comme lañ ko jox Touba bokk yokk bi bokk moom nekk ay makaar pourquoi doo ko dénoncer loolu pourquoi ñooñu en fait c'est ay nit yu baax la nit ñoo xam te pourquoi jamais mu tudd loolu su fekkee hectare ngay tudd mais dëkkub lumb nag boo xam ne laa dafa ñëw joxe ko def ko titre foncier pourquoi les dénonce pas parce que naa fekk ki nekk ci nit ki mooy xam ne su ko waxee mu di jël dal ko day toog daal di noppi daal di jéggalu mais day ñëw daal di nag laal fi nga xam ne moom dara nekku fa nga mel ne yaa ngi laal lu rëy mooy ngóor jigéen yi nga xam ne dara mënu kenn dara Sénégal ngóor jigéen bariwul Sénégal
te yàlla muñu fa bari ñoo fekk ñoo xam ne xam nañ ne njàmbale nag duñ dóor kenn xalu so da nga ñëw di commencé dal nag jàpp nañu dëgg est-ce que dëgg scandale yi nga xam ne moo am ci titre bokk litige foncier bi am dañu tudd ci ki nga xam ne moom mooy xalifa général Touba bi kañ ma xuuxaa kañ nga def vidéo daal ciy wax wala ndax wax nga ci wala sax ci côté terrain nga léegi dans ta logique pourquoi dénoncé woo ko ko defoo ci vidéo nit dëgg wax tudd tourne diw comme ni nga ko defee nii du ko def fan yii nii nga fi def ay publier daal ne maaf daal def ne ñëpp dem parce que ñu seen nga seen xalifa général maa ngi dafa dem Darfour daal di koy réglé loolu def ay fer la te daay ba woon première gi nii laar nañ ne Darfour ba tey nit ñi tey ñu gën a dee pourquoi génn waatoo dénoncé loolu nga ne diine ngay taxaw pourquoi génn waatoo fenn nga fenn daal nit ñi kooku mën nañ nañ ko dem accueillir ko pourquoi génn waatoo saxal Sénégalais ne leen loolu seen erreur au minimum damaa juumoon dañ naa rien réglé wala guerre bi tàmbali waat na fekkoon arrêté na non ça après nga bëgg a ñëw gëm ni yow da ngaa nekk nitu dëgg da ngaa dëggu da ngay wax dëgg nga bëgg gëmloo kan loolu ñenn. boo gisee kon vidéo bi yëpp ci li mu tegu yëpp mooy fen yu tegu ci kaw fen tegu yu tegu ci kaw fen mais bu ñu solal mbubu dëgg nga koy déglu Sénégalais en fait c'est des personnes qui sont beaucoup de Sénégalais c'est des personnes yoo xam ne monde bi sax moo demee noonu maintenant on est pressé nit ki en fait de tout le temps pour vérifier des informations moo tax tu balances des mensonges ñii lañ koy jëlee yi la val yi passe mais gis nañu quoi dëgg la kenn du vérifier en fait ak ñoo xam ne dañuy topp seen bànneex bakkan moo tax man Sénégalais je cherche même pas nit su ma ay nit commencé di apprécier si damay commencé tiit sama bopp parce que seen bànneexu bakkan ñu ëpp la ma ñuy topp quoi nit ñoo apprécier parce que kii je viens d'en contre cette personne il y a pas d'objectivité mooy su ma contre nit rek Abdou Karim loolu lay woote mooy su fekkee amul objectivité su fekkee da ngaa contre nit wala ànd ak nit rek tu balances tout en fait des fois nag mu jéem a def benn am benn image mu wane mel ni dafay defaat yoo xam d'accord ak ñoom fekk ne en fait au fond parce que ñeneen ñim d'accordul en fait parce que des fois day xëccoog ñoom ci biir ñooñu moo tax muy def loolu Abdou Karim ittaqillah fi nafsik xamal sa bopp nit dafa xam boppam yàlla yërëm na nit koo xam ne dafa xam li nga xam ne mooy boppam mu daal ci yow mënoo jàngal Sénégal kenn dara xamoo ko ci àdduna dara xamoo ko ci diine kon sa place mooy nga toog daal di déglu yow mënoo ñëw ci diine ji di wax nit ki li ñu war a def ak li ñu war a def maa ngi koy gis maa koy boroxlu waaw peut-être ñooñu peut-être foofu nañu gis ne les position bi war a am mooy position bi nit ki war a am ñëpp muy diine mu neex la naqale ñëpp nañ ci benn d'accord mooy ne dafa am l'islam ni ñu jàngale ni ñu war a comporter ak nguur tànk nguur boobu jullit tam loolu mu neex mu naqari kum ko naqari tamit yaa xam duñ ko bàyyi mukk ngir neexal la nit ñi moo xam nit ki askan boobu sunu askan boppam ci li nga xam ne mooy sunna nee nag position yi ñu am ñun di ragal di tapet di wax dëgg nit ñi den jàngale mooy usul hadith sunna moo yóbbee nit ñi lii c'est-à-dire dem ba discours yi nga xam ne waroon a fees soo na ci dëkk yu bari discours bi fa fees mooy salaf yu ne am fa nekk tuut dafay fees ci nopp nit ñi mañ dégg ko ba dinañ xam bu baax lan mooy taxawaay bi ñu war am ci nguur yi ba salaf yi bu ko ñoom ñooy daw salaf yu ne di wuti génn waaye pas salaf yoon di leen ñu accuser salaf yoon su amee position ba ñu war am jëmale ci nguur mais li ko waral nag mooy ne dañoo woon di dëgg gi mooy lan Sénégal seen mbokk yi dañoo jël dañoo defee insister ci mooy fondement yi wër bàyyi ay nit ñoo xam ne ay xutbi yoon lañ ñu influence lañ bañ boole leen ci ulama ahlu sunna yi bañ jàpp ne seen position mooy position bu baax yi te seen position nekk position yu bon jëmale ci nguur yi lii mooy xaqiqatul amr ay ko wax ne daal di dee soo ko waxee ñii tab ci di yóoxu ñi ku nekk di dal ku nekk di topp sa bànneexu bakkan lii moo ñu yóbbee lu mel nii que c'est men énergumène bu mel Karim Xooxa ñëw taxaw fii di wax ces bêtises ba nit ñi di ko déglu ba ñu war cee ñun toppaat suñu ginnaaw di perdre suñu temps di ko tontu alors que cette personne ne signifie rien du tout lii mooy musiba bi nga xam ne moom moo ñu dal ñu gën a Xooxa da dina fay vidéo wax ci Karim Mbacké moo dafa dëggu lan moo gën a danger la Karim Mbacké Karim fii ne jël nañ fi ay doomu nit kidnappé leen même su fekkee day wax ci may vidéo sax yenn saa moo ñëw seen i vidéo wax ci ñoom mais day wax joo xam ne ñàkk a wax moo ci gën ay wax yoo xam ne day wut ay génn waay waaw nangam sunu parce que xam ne taalibe Karim yi njaara moo su fekkee day wax ci ñoom loolu
ana fan la Karim do xoore dafay dénoncer Béthio si diri mu ne diine lay défendre la ngay défendre diine addu ngeen défendre leen diine da ngeen défendre seen bopp da ngeen défendre diine ndiki rek lay mën a défendre diine pare di jàppale shirk di jàppale bokkaale c'est la moto logique ndax ngeen jàpp ngeen ne ku waxuma sax ku noppi ci mbir ndaxte ñi ngeen di wax dañoo nopp ci ngóor jigéen ñaata yoon lañ leeral nit ñi mbonte yoo xam ne mu féete suuf ngóor jigéen sax mais yéen ñi ñëw fekk mbonte gi taxaw yëpp na ngeen noppi ci accusé wuñu leen ko pare ngeen accusé nit ñi de contrat su fekkee ne diine ngeen di jàppale commencé leen ci diine commencé diine fu mu commencé tawhid diine fu mu fare ko commencé fale yéen yéen ngeen nekk ci dëkk boo xam ne shirk rek moo fa tasaaroo ay fen ay bokkaale ngeen taxaw doon ci wax léegi nag fekk na ñi nga xam ne ñoo leen gën fuuf ci lépp nag mooy gën mooy ci li feeñ ñoo leen gën a xam-xam-xam gën leen ko jëfee ñoo dàq ko julli dàq leen a woor dàq leen a jaamu yàlla dàq leen a xam yàlla leen gën a xam yàlla si boppam jàngale xam-xam nekkoon ci ay caaxaan nekk ci li nga xam ne ci li julli bépp war a nekk yéen nga nekk seen caaxaan parce que caaxaan yooyu caaxaan la seen affaire politique yëpp ay caaxaan la lekkante fii dënd fii kii tamte kii tampale kii fen fii kenn fen ci loolu kese ngeen nekk boo leen ci deewee day wala jihaad da ngeen ndax seen bopp rek ku ci dee da ngay dee ci looy ndax sa bopp du yoonu yàlla yoonu seytaane la loolu mooy li am da ngeen jàpp ne lii yoonu yàlla lii yoonu seytaane la sa xeex bi ngay nekk du xeexu yàlla wallahi wa rabbil kaaba te soo bëggee mën nañ ci organiser débat ma yow mu wan leen ne li xeex bi kay xeex ni mu nekkee yoonu seytaane ni mu nekkee xeex boo xam ne nekkul fi sabilillah fi sabili seytaan sa xeex bi ngay xeex fawda lay indi cim réew sa xeex bi ngay xeex fitna lay indi cim réew sa xeex bi ngay xeex day delloo réew ginnaaw ci lépp nag amul njëriñ réew dara ci dara sa xeex bi ngay xeex dafay delloo jikko yi baax yi réew mais ñu doog noppi seetaan la parce que yow talu ñun am na yeneen mbir ñu tal léegi nga ñëw nag taxaw na ngay joxe ay leçon daan da ngay corriger waate waaw da nga yàlla nga am sa xam sa bopp noppal sa bopp noppal ñu daani nekk nit ku dëgg bàyyi fen yi léegi nit ko xam ne dëgg rek ngay wax te yàlla subhanahu wa taala tax su fekkee da ngay dénoncer nga dénoncer lépp mais teg ko ci xam-xam faqadu shay la yor te su fekkee da ngaa bëgg a jàngale diine xam diine xamal ne lépp ko toog foofu rek dégloo benn imam moo la may xam-xam da ngay dem jàngi ko da ngay dem jàngi xam-xam sonn ci passer say temps nekk ci midi matin soir xam-xam daal lay jox lenn ca la mu yor ay jàngoo xam-xam da ngay tari subhanallah adim yàlla na yàlla subhanahu wa taala gindi sunu xeet xam naa mën nañu yemale fii tey waxtaan fekkee am na mbir yoo bàyyi laalla mën am na gis waat lii laa teewlu ci nga xam ne moom moo nekk ci doon mën am mbir yoo xam ne laalla fàtte naa ko incha allah su fekkee ne am na luñ ci fàttaliku nañ ci des incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah